yow mbokk mi di ma seetaan bu fekkee abonné goo gaawal nga abonné te bës cloche de notification bi pour que bépp vidéo buñ mënatee dugal nga bokk ci ñu koy njëkk seetaan te nga laal sem te partager sa mbokkum jullit fii ci seen xam sa diine lay amee lépp ci seen diine di ngeen ko xam insha allah. bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak jariñu ci foofu nit mën a nekk. noonu ko sëriñ Asal waxee fan yi ñu weesu ñu ngi doon waxtaane xareb Uhud ak xew-xew ya ca am ba ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toppatoo ña fa des ak ñu mu leen fonke woon ak ñu mu leen daan bàyyee xel ñoom ñu des ca xare boobe. ñu foofu lañ toll woon ci suñu waxtaan ñu waxoon ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mës dañ di fàttaliku doxiini jàmbaar yooyu ba ci ak mu dem sax bi mu demee ba toll ci war a bàyyi ko ci àdduna dem na ziyaar ji leen ñoom waa Uhud ñaanal leen waar nit ñi ci ñoom. Uqba ibnu Amir mi ngi wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na jullee ji waa Uhud gannaaw juróom-ñetti at mu mel ni dafa dem pour tàggu leen. ginnaaw bi it mu yéeg ci mimbar bi daal di wax ne man de maa ngi leen di jiitu ji maa leen di seere it fa may dajawaat ak yéen it mooy déeg ba mel na ni maa ngi jàkkaarloog moom fii ci sama taxawaay bii tiituma ci yéen it ngeen di delluwaat di bokkaale mbaa ngeen di delluwaat di doon ay yéefar waaye li ma gën a tiit ci yéen de mooy adduna ngeen di ko jëkkante adduna rek de mooy li may tiit ci yéen. muy wax ju yéene ndax amul lenn lu may ragal ci yéen lu dul ngeen di jëkkante adduna dafa mel ni ab tegtal la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax taarixu islam mën nañ ni jafe-jafe yu jullit yi jànkonteel muy boobee ba fi nu toll ñu ngi bàyyi ko ci jëkkante ak kilifteef mbaa ñu xëccoo alal ak jëkkante ak kilifteef lu dal jullit rek moo leen ko teg. loolu moom mabbu nguur googu ñu taxawal dawla bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxawal ànd ak saxaabaam tuur ci seen i deret ba dawla bi taxaw la ko mabbu ba taxawatul mooy xëccoo gu jullit yi xëccoo ak kilifteef ak di xëccoo alal muy baat boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. tasaaroo gi jullit yi tasaaroo mënatu na doon benn dara sababu ko lu weesu xëccoo alal ak xëccoo ak kilifteef ba ci yoon wi colonialiste yi am ci ñoom pour mën leen yilif dara waralu ko ci ñoom lu dul xëccoo ak kilifteef ak xëccoo àdduna. kon wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom rek laay ragal ci yéen loola feeñ na ci jamono boobu ba fi ñu toog ci jamono bi kon biir gi war nañu bàyyi xel lool loolu yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom lay tiit ci ñun ndax lam andi woon te mooy diine joj nit ki bu yorul ñaari dërëm it mën a dem ba yilif adduna bi te lépp mën ko teg ci aw yoon loolu moo gën a wële alal waaye nag dafa mel ni dañu fab alal teg ko place su diine kon jullit bi na war naa bàyyi xel ni loolu Yonent bi doon ragal ci ñun musiba la tey musiba la. li nga xam ne nag mooy xikma yi am ci xare bi te ay borom xam-xam tudd ci ay yu bare ni ay xikam la yu yàlla def ak ay njariñ yoo xam ni ci xare bi rek la mën a jaar ngir feeñ. la ci jëkk ci liñ ci war a jàng mooy xare bi dafay xamal jullit yi mooy digal ak ñàkk a topp def lu ñu lay tere ak ñàkk a topp la ñu lay digal li ñuy jëf lañ ci jëkk a jànge mooy ndigal lan lay jëf ndax gis nañ ne xare bi ngañaay lépp mu ngi sababoo ci ñun ñi yor fett yi te yonente bi tegoon leen ci kaw daj yi ni leen fexe leen ba lu ngeen mën a gis bu leen fi jóge
jóge gi ñu fa jóge rek moo sabab ñu gañe leen kon loolu dërs bi ñu ciy jëkk jàng mooy ndigalu yonente bi sama ana lan lay wàññi danañ ci jàng it ni yonente yi li doon seen aada mooy yàlla da leen di natt ci njëlbeen waaye nag natt bi lu mu tartar rek mujj ga ñoom la yàlla àndal te mujj ga ñooy mujj gañe ñooy mujj taxawal liñ bëgg a taxawal kon natt bi nga xam ne natt nañu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yi ci xare Uhud des na ci dégg loolu aada yonente yi naka jëkk ci yoon wu leen daan jaar xikma bi nga xam ne it moo tax ñu di leen gañe ci njëlbeen te buñ leen gañee gannaaw bi ñu dikkaat ba gañewaat lay xikma ba mooy bu fekkoon ni ñoom yàlla dafa faral ñoom rek ñu continuer di gañe saa buñ xaree gañe kon dana am ñu dugg si ci biir jullit yi ñu ci bokk comme ni nga xam ne jamono bi mu gañee xare Badar mboolum naa fekk dugg si nañu ngir am lu ñuy ragal ba am lu ñuy xeeñam te fekk ni dëgg lañ feeñal ci kaw bokkut ak la ci seen xol loolu bu ñu demee ba xare Uhud ñëw ba ngañaay li am li ñu daal di fës fànn la ñu daan nëbb ci seen xol dañu mujj di ko biral ci seen làmmiñ kon ngañaay li des na ci dégg xikma ni bu ñu continué woon di gañe ñu ci bokkul danañ ci dugg te kon kenn du leen mën a xam ci biir nag biñ demee ba naafeq yi leer noonu jullit dinañ xam ni kon am nañu ay noon yu nekk seen biir ñu xam ñu leen di moytoo kon loolu xikma bu am solo la danañ ci dégg yit ni yéex bi ñuy yéex a gañe si béréb yi nga xam ne dañu leen di not ñu leen ëpp doole ñu dem ba tiitaange yi xool dikkal leen loolu ak tarbiya la gu muy tarbiya bakkan yi jullit yi ndax bu fekkoon ni dañuy gañe fu ñu toll yàlla faral leen ñuy gañe fu ñu toll danañ dem ba gis seen bopp ak rëy dugg leen ñu jàpp ne ci seen njàmbar lañ ko def waaye nag buñ gisee fañ waroon na réy yàlla dam mu seeni gotti seeni bakkan bu baax a baax ñu gañe leen saa bu ndimbalu yàlla ñëwee danañ xam ne li ndimbalu yàlla ak rëy rëy lu leen ci fekk si ba tey dàq gi ñuy dàq ak rëy ci ñoom képp jar na ñu di leen gañe ci yenn ci béréb naka noonu it danañ ci dégg ni loo xam ne dañuy wax ni yàlla dafa mën a waajalal ab jaamam ak cër bu fekkee nag cër boobee mu ko waajal ay jëfam mënu caa àgg fokk am nattu lay indi teg ko ngir àggale ko ci cër boobee kon ngañaay li ñu leen gañe ak jafe-jafe yañ ci jànkonteel bëgg leen a àggale ci martaba yoo xamante ni seen jëf mënu caa àgg ba tey bokk na ci xikma yi yàlla doxe ak jaam naka noonu de ci xare dafa bokk ci martaba yi gën a kawe ci martaba yi wala yi muy shahada moo tax yàlla andil leen ko ña nga xamante ne ñu ci am cër boobu ñu jëlee ko ci bu fekkoon ñooy gañe toujours cër boobu kon duñ ko am naka noonu it yàlla dafa baaxoo bu nammee alkande ci ay jéefar fokk rek buutal ko sabab kon def leen ñu gañe jële ji ba gaañ yonente bi sànni ko ay xeer yu ñaaw yeneen ñu def ko ci ñoom loolu day doon sabab ngir alkande ji yàlla soxla ci ñoom mu mën ko def fekk ñoo ko sabab ci seen wax lépp bokk na ci xikma yi nga xam ne feeñal nañ ko ci xarab Uhud ginnaaw bu xarab Uhud boobu jàlle moo xam yi génn nañ ko ci mu mel nag xarab Uhud ak Badar ak xarab Uhud ak résultat yi ci génn ak xikma yi ci feeñ doy na sëkk ab dërs ci ab jullit buy jàng ndax xare bu jëkk bi mbooloo mu néew lañ gañee ngañaay lu réere te lépp dafa dégg mbégte tasaaroo ba daj kapp ci jullit xare bu ñaareel bi bari nañu mbooloo waaye dañ leen gañee ngañaay lu metti ba aw naqar daj kapp ci xoli jullit mu mel ni adduna ba adduna daj kon gënul ñaar yi mbégte la aku naqar ab jullit nag la say ab cëram ci ñaari mbir yooyu mooy bu mbégte ñëwee mu sant yàlla bu naqar ñëwee mu mën ko lii mooy cërub jullit bu mu war a jàng ci ñaari xare yooyu dëgg ak caaxaan nag mësta dañ di xeex ci kaw adduna te du dañ di xeex moom mukk booba yàlla doon na suuf si ak ñi fi nekk kon wakkiirlu ci yàlla ak sukkandiku ci sa jëmmi bopp ngir jàmmaarloo ak jafe-jafe yi war teef ne ci jullit bu ne léegi nag diggante kon loolu mën nañ ni loolu mooy ñambaas yi nga xam ne war nañ koo eggale mu aju ci xareb Uhud
diggante xareb Uhud nag ak la ñuy wax sulhul Hudaybiya te mooy muahadatul Hudaybiya mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee di umra ji te ñu gàllankoor ko ba defu ko diggante boobu yi bari na ay xew-xew yu fi am xew yooyu nag donte duñu jaar ci bu ci ne ñu indi taqantal yi ca nekk yi sew sewaan yi yëpp danañ indi la ca ëpp solo ba la ca ab jullit mën a jariñoo moom bu soobee yàlla des na ko leer xew-xew yi la ca ëpp solo ndax ginnaaw bu xarab Uhud jeexe ak ngañaay loolu nga xam ne moom lañ gañe jullit yi léegi mboolem yéefar yéeg naafiq yéeg yahud yeeg ña doon wane ak cofeel te dëgg ci ñoom ak ña leen bañoon te ñu mënuñ ko wane ñëpp ñu daal di fital ci ko ñu ne woon lañ nekk rek ci biir loolu jullit yi wet gu ñu dansé bàyyi ko leen ndax ginnaaw bu xare bi jàllee ñaari weer képp lañ ci rek Banu Asad jóg ngir dal si ci kaw Madina ngir bu ñuy wax Banu Asad waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xikmaam ak xereñam dafa mës a toog rek ne tekk nii wàcc ci àdduna noonu jamono bu ne day lijjanti li muy doxe jamono bu ne mu ngi lijjanti ay mbir nii ba xam fu jaww ji toll nga xam ne lu ñu cocc rek daanaka am picc du naaw sax te lu wax nañ ko lu dul sax wax yu gi jóge ci kaw lu dul wax yu gi jóge ci kaw sax dafa doonoon ko am xikma nii ci gëstu àdduna bi ñuy doxe de bu gàtt la am ñu xamal ko ne ko waa Banu Asad waaj nañu ngir dal si ci kaw Madina ngir dal si seen kaw Yonent bi bu mu leerloo ba xam ne loolu lu wér la mu daal di jëkkante ñoom yabal ku ñuy wax Abi Salama boole ko téeméeri nit ak juróom fukk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ñu bett leen bañ bettee jur Banu Asad googu ñu daal di tasaaroo dugg ci biir xur yi ñenn ñi làqutu ci doj yi ba loolu la foofu rek la mujj maanaam mujj na ab xeex mujj fa am rek mujj fa am na jur goo xam ni Abdal lañ koy wax ak Qarra ñoom itam dañoo ñëw wane ni dañoo jébbalu ci weeru safar ci atum ñeenteel mi ci gàddaay bu yeneen dañoo jébbalu daal di wax yonent bi ne ko boo nu mënoon a yabalal ñu nu jàngal diine jàngal nu alquran yonent bi yabalal leen fukki nit ñu ànd ak ñoom bëgg a àgg ci seen dëkk ngir jàngal leen waaye biñ demee ba ci yoon wi ci béréb bu ñuy wax Ar-Rajji ñu daal di woo jurug Bani Husayn jurug bokk ci Bani Husayn ñu leen wax Banu Lihyaan ñu daal di leen di wër daal di leen di rey juróom-ñett nit ñi ñaari nit ñi ci des ñu jàpp leen yóbbu Makka jaay leen fa ñu fa jaay mooy ku ñuy wax Xubayb ak Zayd ibnu Dasna wax nañ ne Zayd ibnu Dasna moomu dañ ko rey ca saase moom ka ci des mooy Xubayb ñu téye ko di ko enquête ba gis ni bokk na ci ñu rayoon seeni mbokk ca Uhud ca xare Badar ñu ne kon dañ koy fayee ko ba dañ ko génnee ba ca xaram ba ca xel ba ñu yeew ko fenn dañ koy bëgg a rey bokk na ci fi saxaaba yi tegoon yonent bi ak ci ak cofeel ñu ba di ko bëgg a rey Abu Sufyaan ni ko ndax bëggoon nga fii nga toog nii tey Muhammad toog fi te yow nga nekk sa kër am jàmm kooku ni ko wallaahi déedéet bëgguma nekk sama kër di am jàmm yonent bi nekk këram ak dég di ko jam dara du ko naqar di ko dal waxuma nag muy nekk fii mu nekk loolu muy wane cofeel bi ñu amoon ci moom ak fu ñu ko tegoon ñoom saxaaba léegi moom lañ ko yeewee daal di koy rey bu loolu jàllee ba tey Abdullah ibnu Unays ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dégg ñu ne ko Xaalid ibnu Sufyaan ñu ngi dajale mbooloo ngir xare si ak moom yonent bi yabal Abdullah ibnu Unays ba mu demee indil ko bopp ba indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam bopp ba am na ku ñuy wax Abu Barah Amir ibnu Malik moom itam dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina ñu ko dañoo bëggoon nga yabalal ñu mbooloo mu ñëw Najd ngir woo leen ci sa diine ji te yaakaar naa boo fa yeblee de danañu la topp yonent bi ko ñoom di waa Najd de dama leen di ñëwut ñu wax ko ni ko boo ma booleeg ñoom man maa leen di aar
fas naa yéen dara du leen dal yonente bi boole ko ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci tànneefi saxaaba yi ak ñi ci dàq jàng alquran bañ demee ba àgg ca fa ñuy wax biirul mauna fa lañu toog yabal Haram ibnu Milhaan jox ko leetar yonente bi mu jëm ci Amir ibnu Tufayl mi doonoon kilifa waa Najd googu waaye ba mu demee nangu wut a xool bataaxal ba dafa digal nit mu doxe ko ginnaaw jëm ko paaka daal di woo giru Zakwaan ak Asiya ak Raam ñu daal di peeg saxaaba yonente boobu saxaaba yooyu daal di leen di rey ñoom ñëpp ba mu des Kaab ibnu Zayd ibnu Najaar xam ne dañoo rey juróom-ñaar fukk ñëpp ba mu des kan day doon naqar mu metti ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu wax Amru ibnu Umayya ak Munzir ibnu Uqba jaaroon foofu ànd ak meneen mbooloo biñ séenee tan yi ñuy diw fi xare bi xew ñu wàcc fa bañ fa wàccee gis ni ay jullit lañ doon xeexal lañ fi rey ñu wàcc ñu ñaar di xeex bañu rey Munzir moomu jàpp Amru ibnu Umayya waaye dañ ko yóbboo mu xamle laaj ko fu mu bokk mu ni moom ci biir Mudar la bokk loolu moo waral ñu comme ñoom ci biir googu la bokk duñ ko jaamuloo daal di koy wat bàyyee ko mu dem ñu ko bàyyee mu dem mu ñibbi dem bi mu demee ba ci yoon wi ba àgg fu ñuy wax alxarxara mu wàcc ci ron ak garab ba mu fa wàccee am ñaari gaay yu bokk ci benn kilaab yu fa wàcc toog fa ak moom ba ñu nelawee mu jóg daal di leen di rey daal di wax ni ginnaaw ñoom ñoo rey suñu mbokk yi fayul naa sama morom sama mbokk yi ñu rey waaye ndekete ñooñu amoon nañ kóllëre guñ seq ak yonente bi ci ñàkk ab xeex bañ a dox seen diggante kóllëre gu doxoon seen diggante yonente bi sanson bi ñu leen reyee ba ñëw bokk yonente bi sanson yonente bi fa loolu dañ jënte la daal ne waaye nag ginnaaw rey nga leen kon damay joxe seen diya ji mu war a joxe it kon day wax jul bi yëpp ñu jàppale ko ci pour ñu fay diye léegi war naa demit ci yahudi Bani Nadir ñu yoon ci biir Madina te lañ si yéente woon mooy ku ci am ku ñu rey bañ war ko jox diye na ko ñëpp jàppale comme noonu nga xamante ne noonu lañu defe woon tomb yi ci buntu ñëw gi bi yent bi doy ñëw Madina mooy daf leen war ñu dimbale ko ci diye comme ni ñu ko waxante woon yent waaye nekkate li ñu sàkk mu diye jooju moo nar a sabab xareb Bani Nadir ndax yent ba mu fa demee waxtaan ak ñoom ci loolu ci diye ji ñu ne ko waaw daal ko mën ngaa xaar fii ñu dem waxtaan ngir jàppale la ci diye waaye dañoo baaxoo wor bañ génnee ba toog di waxtaan seytaane tabal ci seen xel ni leen daal mën ngeen ko kuditaa fii bala mu koy jëf léegi ñu daal di waxtaan waaw ana kuy jël aw doj jóoree rek yéeg ci kaw garab bu ñu demee ba mu toog ba njëkk ba ñuy waxtaan ngir lijjanti diye ji mu jël ko ci bopp boobu te ci jëf léegi am na ku rafet am xel ci ñoom ka ci gën a ñaawam xel muy Amru ibn Jahash ñu ne man naa koy def ka nga xam ne moo ca gën a rafetam xel ci ñoom ñu di ko wax Salaan ibn Muskam ñu leen bu leen ko def bu lii ngeen di fexe nii bu ngeen ko fexee ba jàpp ne dana sotti dees na ko xamal te bu boobaa kóllëre gi doxoon seen diggante ak moom firi ngeen ko man de ànd maa yéen ci li ngeen di wax waaye ñu dëgër bopp rek daal di rek léegi loolu war naa man rek war nañ ko mën a rey fii bala mu koy jëgal waaye Jibril daal di wàcc di wax yàlla di ko ñu cëpp xamal ko pexe yi yahud yi fexe yonente bi dafa jékki-jékki ñu ñokket rek jëm Madina bi mu ne ñokket bàyyi fa saxaaba yi mu àndaloon fekk ñu ànd nag Abubakar ak Omar ak Ali ñoom dañoo dem dabi ko ne ko bi ngay dem yëgaloon na ci dara mu xamal leen pexe yi nga xam ne moom la yahud yi fexe te Jibril na ko wax léegi ba mu àggee Madina toog la daal di yónnee ci ñoom ndaw ñu leen dëkk bi nañu ko génn na mu gën a gaaw mënatuma fa nekk ñoom yahood yi dañu amul pexe muy yahood yi Bani Nadir di waaj ngir génn Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ne mooy kilifa naafiq yi di ko waxtaan ñoom ñu leen bu leen génn seen dëkk bi toog leen aaru ci biir seen biir sang yi man ànd na ma ak ñaari junni nit te buñ leen génnee dinaa génn ànd ak yéen te ku xeex ak yéen dinaa leen jàppale léegi bu ñu leen waxee loolu nag seen kilifa seen xel dal loolu la Alxuraan di junj di wax ni la in uxrijtum la naxrujanna maakum wala nutiicu fiikum ahadan abada wa in qutiltum la nansurannakum léegi nag seen kilifa ga ñuy wax Xay ibnu Axtab
daal di dëgër la waxee naafeq boobu muy Abdullahi ibn Ubay daal di yónnee ci yonente bi ni ko ñun duñ génn suñuy kër seetal lu la neexal nga def waaye fii la ñuy toog bi ndaw li agsee ba wax loolu yonente bi sallam mu kabar ca kaw ne allahu akbar saxaaba yëpp kabar yonente bi daal di ñëw kër jóg wàcc daal di fab Abdullahi ibn Ummi Maktum bàyyi ko Madina jox Ali ibn Abi Talib drapeau daal di jóg ne acca bismillah Bani Nadir kon ñu nga jëm ca Bani Nadir ngir xare Yàlla bu mu demee ba àgg mu wër leen ndomba wër leen kap ba mënul kenn du dugg kenn du génn moom itam ba taxe amul ñu dugg ci seen biir sanga yooyu daal di tàmbali jël seen i fett di sànni ñii di sànni ay xeer di sànni ay doj da leen gënoon a dimbale ci xeex boobu nag mooy tooli tàndarma yi yoroon waaye yonent bi dafa digle ni nañ dagg tool yi lakk ko ba tool yi dañ ko dagg lakk ko ci dagg boobu ci la alquran wàcc di wax ni maa xata'tum min liinatin wa taraktumuuhaa qaa'imatan alaa usuulihaa fa bi idnillah wala ñu leen ndigalul yàlla ngeen ko defee waaye du ak yàq muy dagg ñu dagg tàndarma lakk ko Bani Xurayza beru leen Abdullah ibn Ubay wor leen nañ jàppanteeloon ci Ghatfaan wor leen kenn ñëw loolu la alquran di wax ne kamasali shaytaani iz qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un minka dafa mel ni dafa melal Abdullah ibn Ubay mi leen puus ci loolu ñu ne ni seytaane weddi loo nit te bu nit ko weddee ba noppi ba la ko ci war a fekk day arrière ne ko man sama yoon nekk mu ngi Abdullah ibn Ubay mu ngi seytaane doxee nit ki noonu la doxee ak yaxoote ba nit ña doyee wante bu ñu leen wëree encercler leen lu mat juróom benn fan la fa am yàlla tàbbal tiitaange ci seen xol ñu daal di yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nañoo génn Madina rek waaye yonent bi sartal leen nit yéen génn ak lu seen i gileem attan ci ab sëf yéen ci seen jëmmi bopp daal mën ngeen a mucc ak lu seen i gileem attan ci ab sëf waaye nag ay ngànnaay bokk ci noonu lañ ko defee ñu génn ñëw ci seen jëmmi bopp yanu ba dal ci tàndarma sax dañ ko doon yanu léegi sëf ba diis dal di génn dem bàyyi fa ngànnaay ñenn ñi dem Xaybar li ci des dem Sham loolu mi ngi nekkoon ci weeru Rabiul Awwal ci atum ñeent ci gàddaay yi tolloog weeru août ci 625 daanaka ci xare boobu ci la yàlla wàccee saaru Xashr ba mu jeex léegi mu des Badar ak Saniya léegi Badar xam ngeen ni ci mujjantelu xareb Uhud Abu Sufyaan dina waxoon ni leen kon suñu rendez-vous maag yéen mooy Badar déwén yonente bi ni benn waaye nee leen ko waaw Badar mooy fa ñuy daje dee léegi ci weeru Sha'ban ci atum ñeent ci gàddaay gi tolloog janvier di 626 yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn ngir dig boobu mu jóge woon ci xare Badar ci Badaraat ñu war a daje Badar mu ànd ak junni nit ak juróomi téeméer dem ba Badar mu di fa xaar yéefar yi Abu Sufyaan génn ànd ak lu mat ñaari junni moom itam waaye dafa mel ni bi muy génn ak tayeel la génnaale bi mu ñëwee ba tollu Mar Zahraan xalaat na lool daal mu jóg xare ak coono yi ci nekk yi ci aju ak mu ngi daal tayeel ci yaramam ak ci tàngee xol dem demee ba Mar Zahraan mu wax ñoom ànd ni leen at mi atum décor te yéen at mi baax ci yéen mooy atum naataange nga xam ne danañ naan di for ci ñax mi di wëgg ci dégg ba bañ a àgg fañ dem kon nag atum décor léegi li baax daal mooy ñu bañ a dugg ci mbiri xare yi daal di maa ngi dëpp ba maa ngi dëpp it ñu ànd ci ak moom kenn gàllankoor xalaat boobu ndax dafa mel ni ñoom itam tayel googu mu yëg ak ci tàngee xool jooju mu yëg yëgoon nañ ko ñoom ñëpp noonu la ñu dëppee jullit yi ñoom toog nañ ba daj juróom-ñetti fan di xaar noonu yi ba jaay la ñu yoroon ci wàllu commerce lépp bénéfice yu am solo waaye gisuñu dara Badar bi ñu may fi Badr al Mawa'id am ñu koy tuddee Badr al Thaniya am ñu koy tuddee Badr al Akhira am ñu koy tuddee Badr al Sughra xaswatu Dawmatil Jandal moom itam ci kaw yooyu la bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee foofu ci Badar dellu Madina juróom benn weer la ci teg xibaar yi andil ko ni am na ay giir yu bokk yu nekk ci peggu Dawmatul Jandal mi ngi nekk ci booru Saam
ña nga fa di gàllankoor nit ñi dina ngu seeni alal di jël seeni alal di leen rey te it ña ngay dajale mbooloo ngir xeex si ak waa ngir song si Madina yonent bi daal di bàyyi ci Madina ku ñuy wax Siba ibnu Hurfuta daal di génn ànd ak junni nit di dox ci guddi gi di nëbbu ci bëccëg bi ba bett noonu yooyu ba mu leen bettee ñu daal di daw tasaaroo ci biir àll bi mu sax fa ay fan yabal ay mbooloo nit ñi wër gisuñ kenn mu dëppaat loolu mooy xaswatu dawmatul jandal xaswatul ahzab ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee mu mel ni jàmm daal nañu daj kapp ci jasiiratul arab ginnaaw xare yooyu yëpp nga xam ne daanaka mat na at waaye nag yahuud yi nga xam ne dañoo mos toroxtaane ci seen diggante ak yonent bi ngir lépp seen war a ko waral ñu ngi doon xool rek résultat bi am diggante yonent bi ak yéefar yi di séntu loole di yéefar yi faagaagalal leen ko waaye bi ñu xoolee gis ni nga ñaay li ci côté yonent bi la ëppee ñu jóg nag ñu kon nañ sàkk pexe ñu sàkk pexe mooy ñaar fukki kilifa yahuud ñu jóg ñu ngi bokk ci Banu Nadir dem màkk ci waa Quraysh di leen soññ ci xeex ak yonent bi ñu leen nit bu ngeen jógee ñun danañ leen jàppale waa Quraysh wuyu leen ndax li tax ñu dañ wuyu it mooy ginnaaw rendiw ba ñu joxante woon ak yonent bi ci xarab Badr bu ñaareel googu jikkuñ léegi ku jëkkaate ñëw woo leen ci lu gën a ñi rek wujji ko bokk na ci liy defar seen def ñu ànd ak ñu dëppook ñoom ci wax jooju délégation yahuud yi daal di dem ci jiitu Xatfaan woo leen wax leen li ñu wax waa Quraysh ñu ne wuyu leen ñu jóge fa dem wër ci giiri arab yi nekk foofu yëpp ñu bari wuyu leen noonu lañ réussir ci dajale ay kuréel yu bare bari pour ñu xeex si ak yonent bi ak jullit yi léegi bu gàtt rek kuréel soldat yooyu daal di génn waa Quraysh ak Kinaana bàyyi ko ci wetu ndijoor ak ñi leen di jàppale ci waa Tihaama dajale lu mat ñeenti junni nit Abu Sufyaan jiite leen Banu Salim ñëw fekk si leen jóge Marru Zahraan wàllu penku gi jiite Xatfaan bàyyi ko Banu Fasaara Uyayna ibnu Hisn moo leen jiite Banu Murra Xaaris ibnu Awf moo leen jiite Banu Asja Mus'ir ibnu Ruxayla moo leen jiite ñëpp nag ñu jëm si Madina joxante fa rendez-vous pour dal si ci kawam ak doon wax mat na fukki junni nit bañ dañ la ko bàyyi bi yonent bi déggee seen wàccaay woowu mu dal di gaaw dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom diisoo ñoom ñu leen lu ci pexe bi mu diisoo ci biir diisoo bi la ku ñuy wax Salman al Farisi joxe ab xalaat ni ko yow yonent bi yàlla bi ñu dey ci suufu Faris daanañu def bu ñu wëree ndomb bu ñu encercler dañu daan def ngaare dañu daan def xandak bu fekkee xas nañ wër ni ba pexe amatul dañuy fexe ba gas mel ni ngaare bu mag dugg ci biir ba kenn du mën a agsi ba noppi nag toog ci biir di ko aar ba kenn du ko mën a tëb waaye bi ñu joxee xalaat boobu mu doon xalaat bu xereñ boo xam ne arab yi sax loolu bokkutoon ci seen plan de guerre yonent bi d'accordal ko daal di joxe ndigal léegi ndax Madina bi ñu ko xoolee wet yëpp ay tool yi tànn ko wër ak i doj ba kenn mënu ko jaare fenn fu dul ci benn buntu muy buntu càmmoñ boobu ñu mën a jaar nag lañ xool ni kon nañ fi gas ngaare bi ndax foofu rek lañ mën a jaar pour jàll si léegi yonente bi ñeent fukki nit yu ne mu jox leen ñeent fukki xasab ñu war ko ngaare moom ci jëmmi bopp mu ànd ak ñoom ci gas boobu ngir soññi leen léegi jullit ñi continuer ci ngaare loolu di ko gas ba mu egg dëkk yéefar yi di agsi yonente bi génn ànd ak ñetti junni nit bu ñëwee wéeru ci doju Sila daal ci sangewu def ngaare li mu dox seen diggante ak yéefar yi shaar bi nga xam ne moom lañ doon moo doonoon seen màndarga yi di ko waxee ñun jullit yi mooy xaamim laa yunsaroon lañ doon wax
yéefar yi bi ñu ñëwee nag ba bëgg a song Madina gis ngaare lu yaatu lu dox seen diggante ak moom ñu ni kon te loolu moom xamuñ ko woon xam ne nii lii meneen pexe la moo xam feneen la bàyyi fa waaye du taxam arab ndax arab yi xamuñu woon loolu seen plan de guerre ñu ni kon li des mooy nañ leen wër nañ leen encercler taxaw fi rek dara du dugg dara du génn waaye loolu it mënta yàgg ndax waajaluñ ko léegi ñu taxaw fa yéen bu yàgg jullit yi it pexe mañ ca def mooy dañuy taxaw ci wetu ngaara li yor seeni fett fexe ba duñ ko jege ndax bu ñu bàyyi ñu jege ko mën ñoo sàkk pexe muy mën ñu wut lu mel ni suuf fexe ba wuti ab pont bu ñu mën a jàll waaye loolu duñ leen ci bàyyi ay fett lañ yor ku jege ngaara liñ fett la ku fe duñ mën a agsi ci ñoom dañ ci jot de ko si ñëw daal ku ñuy wax Amr ibnu Wudd Amr ibnu Abdi Wudd lañ koy wax Amr ibnu Abdi Wudd ku naqari woon dara la mook Akrama ibnu Abi Jahlin ak Baydaar ibnu Xattaab daal ñoo fexe ba jaar ci fu xat ci ngaara bi daal di tëb fexe ba agsi bañ agsi daal di woote léewtoo Ali ibnu Abi Talib jóg jaakaarloo ak Amr ibnu Abdi Wudd moomu waaye biir bu gàtt lañ am mu reye ko suñ ko reyee ña ci des tiitaange dugg seen xol ba dañoo gaaw daw ba Akrama ibnu Abi Jahl moom dafa sànni xëy ba mu yoroon daw delluwaat fa nekkoon yéefar yi noonu la ñu wëree noonu la ñu defee wër googu ñu waroon xandaq bi muy ngaare loolu toog nañ fa mat weer mbaa lu jege weer waaye la lijjanti mbir ma bàyyi ko ci yàlla ndax benn waay bu bokk si biir Xatfaan ñu di ko wax Nuaym ibnu Mas'ud moo ñëw ci yonent bi jébbalu bi mu ñëwee ni ko man de damaa jébbalu te sama waa kër xamaguñ ne jébbalu naa damaa bëgg nag nga xool lu la neex nga digal ma ko yonent bi ni ko yow kenn nit nga waaye nag seetal loo mën nga def ko ndax xare ay pexe rek la ñu daal di gaaw dem ci giiru Bani Xurayza fekk Bani Xurayza ay yahuud lañ ñu nekk ci biir Madina li yonent bi si yéen ko nag ñoom mooy ku koy xeex moom buñ farle ko waaye ñoom itam ku jóg pour xeex leen moom yonent bi moo leen di aaraal waaye ñooña seen mbokk yee ñëw nañ waar leen bañ ànd ak ñoom firi kóllëre gi ñu seqoon ak yonent bi waajal ab xeex ngir ànd ak yéefar yi ba def ay point yu kii yuñ feeñal yoo xamante day feeñal daal àndatuñu ak yonent bi ba yonent bi yebal fa nit ni dafa dégg ñun dañoo firi kóllëre gi ne ko da ngay dem gëstu ma ba xam bu fekkee ni firiwuñ ko nga xam ñu ngi ànd ak ñun ca la ñu nekkoon ba léegi boo ñëwee mën nga ko wax ca kaw ñëpp déggandoo boo fekkee nag dañoo firi kóllëre gi fexeel ba bu ko wax nit ñi di ko dégg waaye da ngay def jox ay signes yoo xam ne dinaa ci xam ne léegi dañoo firi kóllëre kooku ba mu demee wax ak ñoom dégg ca ni ñii andi ñoog ñoom firi nañ kóllëre gi doxoon seen dégg yonent bi bu ñëwee dañu yonent bi Abdulun wa Qaarra fekk ñooñu mooy ñaari giir yi nga xam ne dañoo ñëwoon waneen dañoo jëblu fekk ay war lañ lal yonent bi xamee ca ni kon yaxoot yi war lañ muy yaxoot yi Bani Xurayza war nañ ko mu doon jafe-jafe loolu ci jullit yi ndax bu fekkee ni léegi yéefar yi dañoo dajale fukki junni nit ñëw nekk ci buntu Madina ñoom ñu jàmmaarloo ak ñoom te am na ay yaxoot yu nekk ci seen ginnaaw mu yaxooti Bani Xurayza bu yàlla dogaloon ñu ànd ak yéefar yi ba doxee leen ginnaaw rek loolu bu boobaa kon dara lu ko jar ci àdduna waaye nag yàlla ci ab lijjanteem mu yabal waa jooju mu ñëw jëblu si bu ñëwee jëblu ci yonent bi daal di ne yonent bi sama waa kër xamuñ ñu jëblu naa moo tax ma bëgg nga digal ma loo may digal yonent bi yow kenn nit nga waaye nag seetal loo mën nga def ko ndax xare moom ay pexe rek la mu daal di gaaw ci ay pexeem dem ci yaxoot ci Bani Xurayza yooyu ci biir Madina di leen yéen de xam ngeen cofeel bi dox sama diggante yéen ak mbokk yi dox sama diggante yéen ñu ko waaw mun leen dafa am lu ma leen bëgg a xamal ñu ko waaw mun leen ñee ngeen àndal farfarloo ñoom di firi kóllëre gi doxoon seen diggante ak Muhammad ñoom dëkkuñ ci dëkk bi bu yàlla dogalee ñu gañe Muhammad dañuy dellu fañ dëkk bu yàlla dogalee Muhammad gañe leen dañuy dellu fañ dëkk ñu nekk ci dëkk bi ngeen dëkk mënu leen fee bàyyi bu ngeen waxee ba ànd ak ñee far Muhammad gañe leen da ngeen am jafe-jafe ndax dootu leen mën a nekk moom ci dëkk bi te xamu leen fu ngeen ci dëkk bàyyi leen xel loolu ñu ko ana loolu kon li ci tax ñu ko wax nga dëgg ana luy taxe muy leen da ngeen leen di laaj ay garantie da ngeen leen di wax ni leen bala ñoo ànd ak yéen di xeex Muhammad da ngeen ñuy jox ay garantie yu ñu tëj yow di ni ko wax nga dëgg kon noonu la ñu def mu daal di fay rocci ko
dem ci waa Quraysh ñu leen xam leen cofeel gi ma am ci yéen ak li ma sëq yéen ñu ne ko waaw mu ngi leen yaxooti Bani Qurayza réccu na ñu ànd gi ñu ànd ak yéen ak firi gi ñu firi seen digg kóllëre gi ñu amoon ak Muhammad léegi pexe mañ lal mooy nee nañu bari ñoo ànd ak yéen xeex danañu leen laaj ay garanti te garanti yooyu ñu leen taaj ni ngeen xam ne bu ñu leen ko laajee dañu koy jox Muhammad fexe leen boobu bu ñu leen ko laajee bu leen ko jox ñu daan ko wax bu ñu waxee loolu ñu dem ba taxawaay bi yàgg ci ñoom ñu yónnee ñoom yéefar yi ci yéefati Bani Qurayza ngir bëggoon rek bu ñu nee bàyyi ko fee ci seen gannaaw ñoom ñu jógee leen ci kanam rek bu boobaa dañ leen mën a tañ ci faagaagal leen mu def ñu yónnee ci yéefati Bani Qurayza ñu leen ne taxawaay bi yàgg na te fii du bérébu taxawaay li ñu leen ci yóbbal jeex na daanaka suñu biir amatuñ duñ dund sàkk leen pexe jug leen ñu dalal la ci kaw Muhammad mu jeex yéefati Bani Qurayza ñu leen tey nag guddi la guddi gaaw la te yéen gaaw xam ngeen ni ñun sunu kilifa ya jalgate woon gaaw jafe-jafe yi leen ci fekk xam ngeen ab yéefar moom li mu wutal da jalgatee te bisu gaaw di ci xeex mbaa ci def dara te it nag sax bu gaaw bu jàllee it ñun duñu ànd ak yéen ci xeex te dinañu noo jox ay garante ay tey ñu yónnee delloo leen kàddu yooyu ñu ne daal billaahi ñu xay mu wax dëgg ñu leen ñu xay mu kon wallaahi wax leen dëgg ñu dugal nañ ay wax daal di yëf yi daal di ak tasaaroo am ci seen diggante ñoom ñaari yëfar yi bi tasaaroo boobu amee it nga xam ne xol yi àndatuñ guddi googu yàlla yabal ngelaw lu sedd lu bëree bëri loo xam ne dafa ñëw mabbu xëy na yi defoon daaneel tasaare lu bari ci bagage ci guddi googu la yàlla yónni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni benn waaye ñu ko demal xoolal ma ci liñ nekk rek lépp nag yonent bi ñu ñaan jullit yi di ñaan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan mooy allahumma munzil alkitaabi sari alxisaabi ihzim alahzab allahumma hzimhum wasalzilhum yàlla yéen wàccee téere di ko gaaw ak réglé yal na nga dàq kuréel yi yàlla yal na nga leen dàq yal na nga leen rëng-rënge ñun yàlla daa wuyu ñaanam googu yabal fa ngelaw mu daaneel ñu bëri ci xayma ya mu yabal it ay malaayika yoo xam ne dafa tàbbal tiitaange ci seen xol ñu jëfe ci guddi googu la yonent bi yónni Xusayfa ibnu Yamaan ne ko dama xoolal man ci liñ nekk waaye ba mu demee fekk ñu nekk ci waajtaay ngir jóge fi ndax ginnaaw nañ liñ bëggoon taxaw nañ fi ba sonn te liñ bëggoon dara mënu ci am daal dañu war a ñibbi yàlla fegal ko xeex boobu kon nga ko fegale xeex bi mu dellu Madina ci bésub àllarba di juróom-ñaari fan yu des ci weeru Zulqaada nga xam ne daal ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Zulqaada te la bésu àllarba ci la xare boobu jaax yonent bi dellu Madina mu mel ni xare Ahzab boobu ay pertement bëriwu ci ndax daanaka ab xeex amu ci waaye nag bokk na ci xare yi gën a am solo ci xare yi diine ji taxawal gannaaw xare Badar ndax kattan gu toll ni fukki junni soldaar yëfar yi nañ fexe ba dajale ko mënuñoo dajale waar lu ko ëpp te biñ dajale loolu te taxut dañ bëggoon a taxaw diine ji di door a sosu ñu bëggoon koo faagagal mënut a faagagal kon day mel ni seen pexe daal di jeex moo tax yonent bi dañ fi jógee mu ne léegi nag ñun ñu leen ci xeex yi waaye dootuñu ñu xeex seeti ñun ñu jóge jël ay nganaay di leen wuti waaye dootuñu wut seeti ndax li nan def nañ te taxul ñu jàll waaye ci bés boobu mu delloo bés bi mu delloo Madina ba nekk nekk Ummu Salama di laal ndox Jibril fekk ko fa ne ko mbaa dangaa teg seen nganaay ne ko malaayka ñoom teguñ seen nganaay de sa borom li la digal mooy dalal di dem ci njëriñ Bani Qurayza ko ndax ñu ci des ndax ay warkat lañ yonent bi daal di déclaré ni képp kuy déglu ndigal te di ko topp bu ñu jullee takkusaan fu dul ca Bani Qurayza daal di fab ibnu Abdullahi ibnu Maktum moom la teg ci Madina fab drapeau bi jox ko Ali ibn Abi Talib daal di ko demal ca Bani Qurayza jot ji ma fa Ali ba mu demee ba jege leen dégg ñu wax ju ñaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dafa dëpp ni yonent bi dëppal yonent bi ne ko xanaa da ngaa dégg ñu wax ñaaw mu ne ko waaye su ma demee dootuñu ko waxati ndax yàlla def na def tiitaange ci seen xol fekk Jibril nee na ko maa ngi dem jiitu jële dugal tiitaange ci seen xol kon malaayika yi ñoom seen liggéey mooy tiitaange li ñu tàbbal ci xol yi yéefar yi yonent bi war a jàkkaar
ba àgg ci benn teen bu bokk ci teeni Bani Xurayza ñu di ko wax Bi'ru Anna jullit yëpp daal di jóg topp ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkusaan bi ñu leen fekkee ci yoon wi am na ne ñun de buñ ko jullee fudul ca Bani Xurayza ndax Yonent bi ñaan na kuy déglu ndigal dafa topp bul jullee takkusaan fudul ca Bani Xurayza ñu ci des it seenu dégg may leen ni Yonent bi loolu dañ koy wax dafa bëgg ngeen bañ a yaxamtalu gaaw jóg dem waaye waxtu julli bu jotee dañu ko war a julli ñenn ñi jullee ci yoon wi ñenn ñi takkusaan ginnaaw gee lañ ko julli waaye Yonent bi yedd ci kenn ci ñoom taxul mu yedd ci kenn ci ñoom ci ñaari dégg noonu la arma bu jógee mat ñetti junni nit ba àgg Bani Xurayza daal leen di encercler wër leen bi wër gi taree ba tar ba yàlla def tisaangi ci seen xol ñu yónnee ci Yonent bi ñu ko yabalal ma Aba Lubaaba ñu diisoo ak moom ndax Abu Lubaaba boobu seen bu ànd ndoloon am na si lu mu jaxasoo nag ñoom daal ba ay alalam ak doomam sax ñu ngi woon ci seen biir région boobu Yonent bi yabal na leen Abu Lubaaba ba mu ñëwee góor ñi ñëw jigéen ñaa xale yëpp di jooy ci kanamam mu am ci ñoom yërmaande moom Abu Lubaaba ñu ne ko aw loo gis ndax defe woon dañoo war a wàcce dugg ci biir àtte Muhammad maanaam jox ko suñu bopp rek ba xam lu mu ci àtte ñu leen waaw waaye bu ñu leen di wax waaw dañuy fab loxo bi junj boole gi di leen wax ne leen waaw waaye bu ngeen bëggee mu ren leen neen ray la leen def bi mu junjee loolu bu ñu ko defee rek la toq ci xelam ne war na yàlla war na Yonent ba mu fa jógee dafa daal dem Madina direct dem ci biir jàkk ji daal di yeewu boppam ci kenn jàkk ji daal di Bani Xurayza dootuma fa demati mukk ndax ginnaaw fa suuf sama waree yàlla ak Yonent bi dootuma fa taxawati te fii ma yeew sama bopp yi Yonent bi képp moo fi jël bu muy yeewu ci boppam daal du ma fi jóge Yonent bi bi mu yeexee ñibbi si ñu laaj ko mu laaj ci ne waaw moom yàgg na foofee mu demoon ñu wax ko lam def ndax dañ ko laaj ni ko ndax mën nañoo dugg ci wàcc ci atab Muhammad mu leen waaw ba noppi junj leen ni leen waaye ak rey leen daal di junj jël ci bëli ko leen waaye bu ñu ci wàcc ak rey leen Yonent bi daal bu ñëwoon de ma jéggaloo ko yàlla waaye ginnaaw dem na ba def lam def nag du ma ko yeewi te du yàlla moo ko jël bu ko yàlla jéggaloon daal du ma dem di ko yeewi waaye teewul lim leen di junj ak rey teewul ñoom yaxoot yooyu dañoo mujj wàcc ci atab Yonent ndax pexe amut bu ñëwee ne ko ñoo ngi nii Yonent bi digle ñu yeew leen kenn ku ne dañoo fab say loxo yeew ko ba mu dëgër yeew góor ñëpp jigéen ñu dajal leen ber leen keneen léegi giirug Aws daal ñëw ci Yonent bi ni ko yow kat la nga defaloon Banu Xaynuqa muy jégal nga leen ñu dem te ñooñu ñoo féete woon ak suñu mbokk yi Xasraj yi te ñii la ñu féete kon li ñu bëgg nga jéggalal ñu leen comme na nga jéggale woon Banu Xaynuqa Yonent bi ne leen ndax su àtte bi nekkee ci loxol kenn ci yéen dana leen neex ñu ne ko waaw ñu leen teg naa ko ci loxol Saad ibn Muaaz lu mu ci àtte rek ñu ne ko waaw loolu kay d'accord nañ ci Yonent bi yónnee ci Saad ibn Muaaz boobu ma nga Madina fekk dafa amoon ay gaañ ñoom gaañoon ci xarab Xandaq boobu ba tax ñëwut léegi ñu dem ñu war ko ci am mbaam andi ko ñooñu ñu ngi ko wër ñoom ñëpp naa ko na nga fexe ba def ci lu rafet ndax Yonent bi bi muy lay bàyyee àtte bi lépp dafa bëgg nga rafetal si diggante ñoom mu ne càll tontu leen ba coow la baree bu bare duñ leen xanaa Saad day jamonoom teew na mu waratee bañ a ragal aw yeddeel ci yàlla mbaa mu di ci bëgg aw tagg tontu loolu la leen tontu ñenn ñi la neex kon kii da leen di rey daal di dem Madina tàgg yaxoot yi ñu rey nañ leen bi ñu agsee ci Yonent bi sansom mu Yonent bi ni jóg leen gàttandu seen sang bi ñu wàccee Saad ku am yaram la woon te doon ko taaru nii te dam léegi ñu yaat na ko ñii kat Yonent bi ci sab àtte la leen wàcce ñaan loo ci àtte rek mooy wéy Saad diñ leen sabab àtte mooy wéy ci ñoom ñu ne ko wax mu ne mooy wéy ci jullit yi ñu ne ko wax mu ne mooy wéy ci ñu nekk ci wet gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk warmaal gu mu ko warmaal nag moo tax mu ne wet gi waaye gis suufa sax Yonent bi ko waaw ak ci man ak ci sama kaw mooy dox ci man mu ne li ma àtte ci ñoom mooy góor ñi nañ leen rey jàpp jigéen ñi gone yi séddale ak Yonent bi lii mooy àtte bi yàlla àtte fi ñoom ñi
dañu leen a dajale def ay ngaare ca marché Madina ñu am na ñu juróom benn téeméer nit lañ jëm juróom-ñaar téeméer am na ñu juróom-ñett lañ jëm juróom-ñeenti téeméer waaye ñoom ñëpp dañu leen rey dañu leen di rey di def saa bu ñu jëlee mbooloo yóbbu rey leen léegi ñu wax seen kilifa bu waaw lu xew kilifa ga ñu leen yéen du ngeen xel lu mukk ñun saa bu ñu leen jëlee yóbbu te kenn du leen ma dañ leen di rey léegi ko tey dañ leen di rey waaye noonu la ñu leen reyee ñoom ñëpp di yaxam di leen xëy na xare boobu yi amoon ci weeru seen xiyaada ci atum juróom ci gàddaay ginnaaw xare boobu am na ay yónent yu bari yonent yónni mooy ba ci jëkk mooy sariyatu Muhammad ibn Maslama ñu ko yebal ci weeru Muharram ci atum juróom benn ci gàddaay gi xaswatu Bani Lihyaan ñooy ñi rayoon fukki saxaaba yooyee ca Rajia bu yonent bi sallam ci jumaat ula ci atum juróom benn ci gàddaay gi li jóg dem di xare jeg ñoom waaye dañoo daw làqu ci biir doj ji ba jàppuñ ci kenn bu ñetteel bi mooy sariyatu Ukasha ibnu Muhsin moom itam yàlla daf ko yebal ca Zil Qassa ba jees mooy sariyatu Muhammad ibnu Maslama ba tey beneen la moom itam Zil Qassa lañ ko yebal waaye dañ ko fa yebalee dañoo làqatu bañ jaar fa ñu rey leen ñoom ñëpp ba mu des Muhammad ibnu Maslama ñun Muhammad moom képp moo ci rëcc ca saase yonent bi yebalaat Abi Ubayda ibnu Jarrah mu demaat Zil Qassa waaye ba mu demee ba àgg dañoo daw làqatu ci biir doj yi ba kenn jàppale mu yebal Zayd ibnu Haarisa mu dem fa ñuy wax Xumum mu yebalaat ko ba tey fa ñuy wax Al-Is yebalaat na Zayd ba tey ci Waadi Qura waaye waa Waadi Qura dañoo dal ci seen kaw rey leen ñoom ñëpp ba mu des ñetti nit Zayd ca la bokk waaye ñetti nit a mucc ginnaaw loolu xareb al Muraysiya ñu di ko tuddee xaswatu Banil Mustaliq ba tey xare boobu ñu ngi doon ci atum juróom ci gàddaay la ko sabab mooy Xaaris ibnu Abi Diraar doon sang Banil Mustaliq doon wër ci waa këram ak ñun man dara ci moom ci arab yi bëgg ñu jàppale ko mu xeexal yonent bi yonent bi mu déggee loolu daal di yebal ku ñuy wax Burayda ibnu Xasib ngir mu wér lu xibaar ba xam wér naan waaye ginnaaw bu mu leerloo ba xam ne lu wér la daal di woo saxaaba yi daal di gaaw ànd ak mbooloo jug ngir xare daj ci seen kaw bala ñuy jóg am na mbooloo naafiq yu ci àndoon yoo xam ne xare ya ko jiit sax doon dem waaye xare boobu yàlla dogal ñu àndaale si fekk Xaaris ibnu Diraar yabaloon na nit ngir di ko gëstuloo xibaari jullit yi fu ñu toll ñu dem waaye jullit yi jàpp ko daal di koy rey bi ñu ko reyee nag loolu indil Xaaris ak tiitaange ju rëy ñi mu jotoon dajale ci arab yi it loolu tiital leen ba ñu daal di tasaaroo bàyyi ko fa yonent bi àgg ca fa ñuy wax al-Muraysiya ñu daal di waajal xeex bi jot nañoo sànnente ay fett ab diir yonent bi da joxe ndigalul ni na ngeen dal ci seen ko benn yoon ñu jóg dalandoo ci seen ko benn yoon noonu lañ leen dàq gañ leen jàpp ñenn ñi rey ñenn ñi benn jullit lañ fa rey ci xare boobu ci la xadisul ifk yaakaar naa siiw na soxna Aïcha radiyallahu anha moo ko daan nettali di wax ni yonente bi di daan def saa bu masaan jóg di dem ci ab xare dañuy tegoo bant ñuy jigéen yàlla dogal bant bi dal ci sama kaw ma war a ànd ak moom dem ci xare boobu waaye ne dem demee ba xare bi jeex bi ñu wëlbati ko ba wàcc ci benn wàccuwaay yi ñu wàcc bala ñu àgg Madina nee na sama caq réer ma wàcc dem ma di ko wëri bi ma koy wër far guddee ci bi ma koy wër loolu moom moo tardeel ba ñoom ñu waaj ba jekk ba jël berkande bi ma daan nekk teg ko ci kaw gileem gi ba dàq dem nee na boobu it mbooloo koy jëlandoo di ko teg ci kaw gileem seen maandu te muy leen ñu ubbi ba xam maa ngi ci wala déet tey booba gone daal gisuma diisaay bopp su ma ci nekkee ak su ma ci nekkul danañ ci mën a xam def waaye loolu lañ def yàlla dogal bañ demee ba àgg yonte buñ ko gisut soxna ay sëy toog na ngir jàpp ni rek du ñàkk nit danañ ko bàyyi xel jël si waat ko daal buñ ko gisut jaaxle na fa lool ba jooy fa ba sonn ginnaaw bi benn saxaaba bu baax waaye nag moom itam dafa mel daa bari woon ay nelaw daan des ginnaaw
daf ko seen ñëw daal ne kii de inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kii de nday jullit ji ummul mu'minin soxna Aysa ñun daal kaddu googu moo ma yee nee na bi ma jógee it dafa daal di yeesal gileemam ma war ci waxut ak man waxuma ak moom bañ dem ba dara ci waaye bañ àggee naafeq yi occasion na ci loolu wax ci wax yu bare bare daal di koy tuumaal ñenn ñi ne daal loo ci mën a dégg kenn mucc ci sa morom loolu def tiitaange xol ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam ay waa këram dañoo def lu ñaaw wala déet soxna si nee na li ñuy wax yëguma ci dara gis naan daal yonent bi ba mu mas a am tawat ni mu may koppal ak yërmande yi mu amoon ci man daal gis naa ne wàññi ko na ndax damaa tawat saa bu ñëwee day taxaw ci buntu bi rek ni kayafa tiikum naka ngeen daal di dem ba fan yooyu nee na ma ñaan ko ni ko dama bëggoon a dem ca suñ kër nee na mu jox ma ndigal nee na ma dem nekk fa ab diir waaye nee na li ñuy wax ci dëkk bi lépp lu tax may ko ba ànd ak bàjjanam ñuy dem muy doxi xaajat insaan bu fa ayat kiiraay di wàcc na am lu ko fàktal mu ne taa isa fulaat yàlla ñu du tuskare ñu koy wax Mustah soxna si nee na ma ne ko bàjjan li ñuy wax kooku bokkoon ci waa Badar nga di ko ngañ nee na mu ne ma xanaa xamoo li mu lay tumaal nee na ko nu doon nee na mu nekk li ma ko nee na ma ne ko nit ñaa ngi may waxal lii ci dëkk bi nee na mu ne ma nit ñaa ngi la koy waxal waaye nag jërul nga ci jàq xel ci ndax nit jigéen buy sëy ci béréb borom këram fonk ko fokk ak wujje dina dugal nit ñi ci lu ne mën nañ koo ko tax waaye soxna Aysa ne loolu mënuma ko dékku sama gàncax gi fératul guddi fératul bëccëg may jooy guddi bëccëg wax wi gii wàccul leeral ci yonent sans sonta yonent bi du man lu dul di diisoo ak nit ñi ba xam lu ciy taxe ak lu ci xalaat diisoo ne ak Seydina Ali ni ko lu ciy taxe Seydina Ali ni ko jigéen ñi dul moom bari nañu yaa daal tegule kenn jigéen ñi toll nii loolu day mel ni dafa junj ni ko rek mën nga koo fas si wut ñeneen léegi mu laaj ñeneen am na keneen ku mu laaj kooku ne ko man de sa waa kër ñi xawma ci dara lu ñaaw xam naa daal moom gone la mën na mooñ sax nag jur gi mbaa ginaar yi ñëw di lekk mooñ ci lu ko waaye loolu de xawma ko nee na ci loolu la ñu continuer ba benn bis yonent bi na xëy si kër Aboubacar dafa ñëwit ñu ngi toog léegi nee na bi ma toogee sama yaay toog Aboubacar toog yonent bi ñëw yonent bi ne ma Aïcha li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def nangu ko te jéggalu ndax yàlla ko bari njëgam nee na ma ne Aboubacar tontul ma yonent bi mu ne ma ooma lu ma la tontu nee na ma ne sama yaay tontu ma yonent bi mu ne ma ooma lu ma la tontu nee na ma ne ko man de su ma nee maa ko def dinaa tuumaal sama bopp lu ma deful te xam naa def ma ko su ma leen nee def ma ko yëpp tàbbi na ci seen xel ba ngeen jàpp ne maa ko def ba noppi bu ngeen ci jàpp dara kon ooma benn wéeruwaay bi may wéeru bu dëgg fa Yaquba wéeru woon muy fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasif muy wéeru ci yàlla daal daal di tàmbaliwaat ak jooy ni ndeysaan waaye bi fi yéen fi def lu jóge ci jotaay bi wax wi di wàcc te wax wi di daan def buy wàcc bés bi lu mu sedd yéen te day ñaq tooy képp situation bi day sotti ko ba ñu xam ne wax yi daal bëgg a wàcc mu ne tekk ñëpp ne tekk bi wax yi di jeexee mu muñ daal ne Aïcha bégal ndax yàlla setal na leen sama yaay dama jógal dem ci wetu yonent bi nee na ma ne déedéet su may sant kay yàlla laay sant ndax su ma setee lu ma set aaya bi daal di wàcc muy inna allazina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsibuuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ism léegi noonu la yonent bi jëlee mbooleem bi ci feeñoon ci wax bi ñu dóor leen juróom-ñett fukki yar ba mu des Abdullahi ibn Ubay kooku wax naa feeñoon la ci te dóoruñ ko xaj na xikma tax mu mën ko def kon foofu la xare boobu jeexee loolu ci xew-xew yi amoon ci xare Bani Mustalaq boobu ci la am léegi nag yonent bi yónneewaat gannaaw raswatu Muraysiya wala raswatu Bani Mustalaq njëkk sulh Hudaybiya ci gàttal mooy sariyatu Abdurrahman ibn Awf yabal na ko ci këri Bani Kulayb ci dawmatul Jandal yabal na Ali ibn Abi Talib ci Bani Saad ibn Bakr yabal na Aboubacar ci Wadi Xura yabal na Kurs ibn Jabir al-Fihri ila al-Uraniya ci ñuy wax al-Uraniya fekk ñoom des na wax mat na ab leeral ndax ñooñu ak giir lañ ko bokk ci Hakkal ak Urayna ñu ñëw wane dañuy jëblu
am Madina ay fan bi ñu fi amee ay fan lu mel ni rab mu dikkal leen mu mel ni climat bi dafa dëppoo ak ñoom ñu wax yonte bi ne ko ñun ak jur lañ xam akub àll yonte bi ñu leen dem leen ca bitik Madina di naan ca soowum gi leen ya di naan ca saw ma kon da ngeen wér boole leen di naan ca saw ma ak soow ma da ngeen wér bañ demee ñu war ko rey sàmm ba wut ay pont daaj ko ci bët yi dagg ci loxo yaay tànk la ñu ko daggtee bu ñu ko waxee yonte bi mu naqari ko lool mu yabal ay nit ñu dem gëstu leen bañ leen yabal na ñaar fukki saxaaba ñu leen ñu ngeen dem toppi leen bañ leen toppee ba gis leen indi leen yonte bi nañ dagg seen tànk seen loxo te fam ay pont daaj ko ci seen i bët te sànni leen fee ba ñu dee nañ def sàmm ba rek noonu la doxee moom kon foofu la xare course bi jàgg bi mu yem kon foofu la wax jooju jafe ci fan yi ñu jëm kon doy waxtaane umratul Hudaybiya ak sulh ba ca am ak la ca aju kon di taxaw foofu di ñaanal mbokk jullit yëpp ak dégg ak jariñu yàlla ñu yàlla defal ak dégg defal na ak jariñu defal ñu sax ci diine ci ni ko yàlla bëgge defal ñu it siira bi nga xamante ne moom la ñu jàng mu doon loolu jullit yi dañ ci jaare ba delluwaat ca la taxawaloon diine jëkk ci barke Cheikhul Khadim kon maa ngi nuyu ñun yëpp di leen sant di leen sargal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh